Bonjour, Cheikh. Salam sur vous. Salam sur tous les artistes du monde entier. Salam sur les artistes de Saint-Louis, du Sénégal. Nous sommes à notre troisième numéro, le coup de pinceau 2. Aujourd'hui, nous sommes au jardin du pont à Saint-Louis, aménagé d'abord par FAG, ensuite par la mairie de Saint-Louis, entretenu par la mairie de Saint-Louis aussi. Nous allons recevoir aujourd'hui un artiste qui travaille sur les pneus. Donc tay Cheikh lañuy gis Cheikh Diop la tuddu artiste la muy liggéey ci pneu yi lay liggéey bobu légui dañuy bay buñu ko togué waxtaan ak mom da ngay gis limuy def yépp ci pneu bi l'émission un coup de pinceau 2 passe sur la chaîne YouTube samprout.sn et je vous demanderai de vous y abonner et de cliquer sur la cloche pour recevoir toutes les notifications dès que les vidéos seront mises en place. Donc sans plus tarder, on va faire la visite guidée du jardin en compagnie de Cheikh, présenter son travail, qui va se présenter d'abord, présenter son travail, nous parler de ses problèmes, de ses perspectives et voilà, de son travail de façon générale. Donc, salam alaikum Cheikh. Ça va, Nagadev? Ça va bien. Maram. Waaw, ça va. Ça va bien, merci. Ça va, alhamdoulilah. Alhamdoulilah. Donc tay yow lañu ñëwoon sétti fi ci jardin du pont. Espace bi nga xamanteni ko wax na ko ci sama introduction. Espace que je kon aménager. Ensuite la mairie tek sa loxo pour nga réaménager ko ni ba mu nekk jardin bo xamanteni ko c'est viable. Neex nit ñi dañ fi sawara ñëw, nit ñi dañ fi sawara gis ndax li nga fi liggéey. Donc tay sa liggéey lañuy waxtane. Manam li ngay liggéey ci pneu yi. Deug la. Loolu lañuy waxtane. Ñu bëggoon nak avant ñu ko dem soré nga expliquer ñu nga présenter sa bop d'abord expliquer ñu sa liggéey lan la. Waaw, ok. Assalamu alaykum wa Sénégal wa ndar maay nuyu ñëpp di nuyu au passage wa Pinceau coup de Pinceau wa di wax ni maay tuddu Cheikh Diop dëkk HLM wa doon artiste di yëngal ci wàllu recyclage en base de pneu. Waaw, maa ngi ñëw fi daan naka ci ndigalu ay kilifa ma ñëwoon fi. Waaw, daan ko fi am nu meloon daal ma ñëw fi tàmbalee ak di wane sama liggéey daal. Waaw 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 waaw. Cheikh, li ngay liggéey ci pneu yi da nga ko jàng fenn wala da nga gis rek defar? Non, mën naa ne don la maanaam loo xam ne jànguma ko. Mais avant ma doon nekk ci wàllum pneu. Waaw. Maanaam nekkoon naa doon def maraîchage. Comme ku ni maraîchage comme daan na ko am nga lien bi ak garab yi. Waaw, fenn nag loolu nag su maanaam dimbalu suñu borom. Moo ma poussé ba dimbali ma ba ma doon artiste maanaam nekk ci domaine loo xam ne ma boole garab bi ak pneu bi. Mais nag mën naa ne jànguma ko fenn mais lépp suñu borom la rek moo ko dogal. Jaar la ci man. Waaw. Ah, yàlla baax na. Donc dañuy ànd ak yow nga won ñu nga présenté ñu sa liggéey wax ñu noo koy liggéeyee. Mi ngi noonu waaw. Waaw. Mën nañ tàmbalee ci bii. Waaw waaw. Lii moom oiseau la. Waaw, oiseau la boo xam ne ngi gisee ak laaf bi day mel ne luy volé. Waaw waaw. Luy naaw. Boo gisee lépp ñu récupéré la boo xool lii pneu la. Mais pneu yi des fois différence pneu yi day am différence daal. Waaw. Na li ngay gis nii pneu mbëto la. Am na ci lii yëpp nga gis nii li ma ko defee yëpp pneu mbëto la. Waaw. Boo xool lii mooy bouteille yi nekk ci dëwlin bii tamit bouteille kii la kii la bii tamit ak croix la maanaam lépp lu ñuy liggéey rek ci en base de pneu dañ koy for. Day doon loo xam ne dañ ko jël mu nekkoon ci loo xam ne day yàq. Maanaam nit amul ci woon étude ñu jël ko récupéré ko joxaat ko beneen vie ak beneen vie daal. Waaw, mu nekk nii defal ak geenam nii mu mel ne lu nekk ci kiiw. Maanaam pneu bu si nekk daal da nga koy bu yàqu rek da nga koy def une seconde vie. Une seconde vie. Une seconde infection aussi. Mi ngi noonu surtout. Waaw, mi ngi noonu loolu sama objectif. Maanaam comme pneu. Waaw. Li mu nekkee lu bees daan na ko ba léegi nit ñi dañ ci am étude. Mais pneu bi ñu sànni nga for ko ci dex gi wala nga for ko ci mbedd bi. Loolu boo ko jëlee daanaka ñu soxlootu ko. Dëgg la. Léegi boo ko jëlee rek man ci loolu laay gën a bëgg di liggéey. Ndax doon na loo xam ne mooy gën a valoriser liggéey bi. Mais bu fekkee lu bees la comme artistes yi wëta noonu am ñoom. Jënd marché benn produit ñëw liggéey ko. Mais damay bëgg lépp moom recyclage da nga koy for. Dëgg la. Après nga ñëw liggéey ci lenn. Moo tax ma koy liggéey noonu daal. Moo nekk nii. Maanaam yaa ngi participer si à ta façon ci conservation. Environnement waaw. Par le recyclage. Par le recyclage waaw. Bii nga gis nii. Bonet la quoi maanaam sous forme lépp en base de pneu la. Waaw waaw. Moo nekk nii léegi bu la neex nga am na xam naa. Des fois damay liggéey de façon nit bu xoolee. Mën na gis mën naa am ñaari gis-gis. Waaw waaw. Nit mën na xool ni oto la.
mën na xol amna buret bu doon buret day am fi jappukaay mais bo xolé nga xamné li luy dem la auto day dem ak buret day dem man mom la def ni ak pneu bi bolé ko jël li instant def ci fleur bo xamné day mëna rentable dal waaw mo nekk yépp gis nga en base de pneu la waaw li tam da nga jël plusieurs pneus waaw bolé ko plusieurs forme plusieurs nga défar waaw bolé ko waaw mom la def ni bolé ci ay fer des fois du ñak nga def ci lo xamné waaw pneu bi comme li nga def ci fer pour mëna gënanté waaw bi bo xox sa xawna yag mo do couleur bi xaw fin ni touti waaw mais dal pneu mom yaay dem ba da ngay couleur bi moy dem ba neexatu lo nga changer defa ci benen couleur mais mom c'est garantie c'est garantie mom pour ki bi mom couleur mom yaay dem ba heure bu neex nga changer defa ci benen couleur gis nga li dan ko amna li 3 ans ah 3 ans ak peinture bi ni waaw mais noy relier pneu yi entre ñom col la par vis la wala par naka nga koy liggéey ba ñom ba ñu mën waaw pour bol len manam bima jëk tambalé sama problème moy dal nan la len bolé ñom ñaar mais ci lo yag rek suñu borom dalay wan yoon bi deug la par la suite la commencé utiliser mëna utiliser fin de fer mais fin de fer da ngay xol après comme que pneu souvent ci na bi la nek ak coach bi da kay ruyal yéne ci la après di jël ay fiches et bu ci né da ngay gis dama ko c'est démontable mëna ko démonter ni monter wat ko waram mu mujj obligé jël ay fiches bolé ko mu nek ni fiche mom da koy téé carrément quoi mais bo de liguey da ngay def sa maquette ba pare da ngay xalat lan nga wala da ngay dig tok di assembler ba am dara naka la comment ça se passe wa amna ci yo xam dama def sama maquette ba pare comme supposons ma tok mani pneu la bëgg def liw li dessin ka ba pare après sokay bol mais amna ci yo xam mom ci ni ma koy liguey comme ma bëgg liguey ben affaire ci non lay idée bi ñëwé rek kon ma jaar ko mu doon lo xamni ça existe dal deug la wa parce que sculpteur yu bare non lañu def effectivement dañuy commencer bëgg défar dara waaw lénen mo ci génn lo xamné dañ ko bokk ak lolu ñuy mi ngi non bo xol li dong la won waaw li après par la suite ma nga ci yokk mo xol dama ko taw suuf waaw li nak pot de fleur la waaw après dama nga ñu tourner ko tek pour mu gëna am jëm bu ko défé ruubi ni li du la suuf aha dafa muy nekk ci kaw d'accord mi ngi non mi mom da naka du def dara waaw stable na dal waaw ganu poids bi ci nekk sax ak ki bi fleur bi mais mu nekk téy dal aha waaw ñen ni wa di len di fatali rek ni yene ngi suivre sen émission coup de pinceau 2 sur la chaîne YouTube Sam Prod. N'oubliez pas de vous abonner. Aujourd'hui nous recevons Cheikh Diop, sculpteur la ko meuna wax, en tout cas quelqu'un qui fait du recyclage ak les pneus. Gis ngeen di fi nek ni mi ngi expliquer li muy liggéey, dañuy andat ak mom continuer liggéey bi. Li mom gal la. Ni gal la mom la defal ni ak pneu bi. Gis nga mo nga dañ ni Sénégal waaw ñu jëm defal suñu gal dal waaw non la mo nekk ni gis nga ak pneu bi la lepp ñu xol la bin bi Sénégal def fi suñu gal manam comme que fiñu nekk ci ak dexi waaw yoon la moy ñu defaf lo xamni dana mëna mengo ak image fi dal ñu non mom gal la deur fi bi tamit fi ci tokkay la ah ki siège waaw ki siège waaw gis ni ne xam nga ci tok wala ma tok waaw mën nga toog waaw toog nga xol waaw da ngay toog nga wér waaw gis nga waaw mi ngi noonu waaw c'est bien da mi ngi noonu mi moom gis nga chaise la mi ngi noonu waaw ak kaas bi quoi waaw ah waaw chaise ak kaas da nga jàkkaarloo ni waaw moo doon plateau bi daal ah d'accord waaw chaise ak kaas la de macha allah waaw comme que fii ak naaj bi waaw moo am na si yoo xam da nga koy defal def ci tuus sax mais fii da ngay def lépp mu doon nak mu doon pneu waaw nga xamne maam ku xol lepp en base pneu lay gis waaw mo ñu defare ko non ah mo tax recouvrir leen ko dara mu bayiko mu naturel ni da naturel waaw kay ñu ngi non est-ce que dex gi ak proximité dex bi du ci am du am ben effet ci liguey bi non du ci am dara manam dex gi sax ni mom danaka manam au début comme xama période bi mom dal nako dex yi dara ñoo ba ni mais ni fiñu nek ni mom ak neeb ni mi wacce ni mom amul benn problème buñu am ak ci bor dex yi dal waaw mais sore na len dal sore na mu dal sore nañu baax baax waaw yeen ngi gis na le waaw ay casse la quoi ay tas nga defal ay casse la waaw waaw mais ni ngi gis na casse la mo nek ni quoi deug la casse la ngi ni lepp ci pneu la waaw mën na ni kaasu comme daan gis kaasu ataay ak kaasu café waaw kaas boo xam ne fleur ci ne dëgg la mi ngi noonu waaw bii tamit beneen la gis nga lépp des fois mën nañ koy peinture
mais dañuy bëgg ñu bay originalité bi waaw waaw mu doon pëne nga bo xolé rek da nga xam ni pëne la mo ra yenn ñu peint ko yenn ñu bay ko bi tam gis nga ñu nekk ni tam tass la waaw kaas la waaw ki mom dal la ah mom dal la bo xol amna du dal nit ko naw dal yu non mo nekk ni ñu def ci fulak ma man ci limay liggé dama xol lu ci ëpp ñun li ñuy utiliser ak lo xam ni suñu kër yi wala mi ngi ci mbéddi ma jëm ko défar ak pëne bu ko défé bo xolé rek da ngay gis carrément li li la dal bi tam benen gaal mais li rouge bu furi la wala rose la wa li rose la rose la mësa nek alors rose la mësa nek d'accord wa rose la mësa nek bo xol ak fi mu nek ci naaj bi mo lay wax légui rek ci beul wa mo kay wéxal ni après day dem ba day xam nga rose bo xol ci wéx la génné ak rouge mo tax ngay après day dem ba ngay gis finition bi wéx lay doon deug la deug la mais après mu ñu koy peinture ak wa li mom gal waron na nek gal wa moy combé rek jaune la wa naturel wa non wa rek mu ñu ñëw ci Saint Louis bi ah wa wa Saint Louis nga def mini avance tay li mom bural la comme bu mu la wonone ne rek waaw waaw bi tam benen façon la bo xol gis nga bokul benen façon la waaw comme ko ñun ay artiste nañ ta sañu nañ dëkk dëgg la yol na ci ñuy liggéey mo xamne peul ci peul nañu xamé yu jëm ci défar lo xamni daal dañ koy bind muy Saint Louis dëgg la bo xolé lettre par lettre gis nga lepp ci peul la li nga gis ni manam moy woné arc dëgg la arc point bi comme sept arc la ñu jëma def ni mom la représenter ni waaw ben ngi ni 1 2 3 4 5 6 7 amu don sept manam ko xol da gis na après gisara ci point bi waaw deug la waaw mi ngi non dafaale fi ay cas ci wétam mais cheikh li ngay liggé ci pune bare na da nga koy jënd dañ la koy may wala nan la comment ça se passe waaw pune mom dal na kay ci ëpp mom man dama ko nan for dama nan dem gis pene yi ñu sanni ko mo wut sama tacc wala mo wut saret fay ko mu jël mako mo raxas ko yobbu ko waaw mais après nak mo nit mom ci loy nek da nga ñaan yalla am avancement par la suite ci la dem di gis ñom ay vulgarisateur ñu liggéey ci walum pene waaw waaw man leen bo la amé pene ñom soxlo leen ko rek ñu jox mako li après ñom dañ may wo par la suite ñu am na fi lolu temps de pene ci la ñew jël ko commencé ci liggéey dal ah d'accord waaw non la koy amé dal mais transport moy problème bi manam jele ko yobbu ko yobbu waaw tout à fait moy problème bi dal tout à fait waaw bi ni tamit mom ñaaru xéetu koku lan la mom bi mom xéetu dinosaure la dal ah waaw ngi ni gis na xéetu dinosaure mo nekk ni ah d'accord ñaaru cobra la dal waaw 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 ah waaw ma do ningi nanka la waaw gaay nak ñëmo ñuko ah di ñaare mom ñëpp dañuy ñëw photo fu ne mais fi mom gaay ñëmo ñu photo dal ndax lan manam dafa raglu dal ñu mel ak la fi ak yoy non waaw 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 xama jaar mom mom deug la ah waaw mais ci la objet d'art la rek objet d'art la waaw sen bop ba pare ko objet d'art la objet d'art la objet d'art la li tay mom keur la waaw bo xol li keur la ma bolé dan nga fleur yi dama ni nan culture associée waaw dama jema bolé fleur fleur yi beure bolé ko ci keur bi ni dal manam bu ne keur mom dan nako ñepp xam nañ ko wala ma def ko ci pene bi ni pene fleur nek ci bir quoi waaw ñom lepp en base de pene la waaw waaw mu na ñew ci tokkay ne ah ki dem plateau la waaw ben tetatet waaw plateau bi waaw waaw yi mom ay fi moy sama plateau ah lepp ku ñew di tet lampage déco rek waaw waaw nak fi ne ñu tok ñew ñu waxtaan deug la waaw mom plateau la mo nek ni li table la waaw bo xol a makan gi nga tuddé lampe fal déco waaw waaw fi la tuddé waaw makan waaw lampe fal déco tuddé waaw lampe fal déco déco waaw lampe moy xamul li léral waaw waaw déco décoration en base de pneu tout à fait waaw mo nek ni ah moy plateau ni la ko defé yi ay tokkay la ñu ngi ci tok ni tok ñu ñam ba xam waaw kon mo nañ tok ci dal waxtan waxtan sa waxtan waaw mo nañ ko tok waaw ah wa li ci bir nak mom lan la mom ay affaire la ay ay gi mom ay affaire ndaw la rek ah d'accord da ci nek non rek da ci nek non rek manam pour xaw ko ci ni ta dama ko fi tek ni rek waaw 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 bax di xol di xalat lo koy lo ci mo liggey mo ci mo liggey waaw dama ko fi denc waaw deug la deug la ni non waaw ci mom moy plateau bo xam bo toge ni instant ñi gis télé bi day leer waaw tout à fait day gis mu leer dal deug la ni non moy plateau bi dal
ñu continue suñu bi ñu fatali rek internet yi fatali artiste yi fatali collectionneur et mécène yi que ni ñoy ngi suñu émission Coup de Pinceau 2 et que tay ji nous recevons Cheikh Diop ko xamné nak da fay liggéey le recyclage des pneus gis nga ni mu aménager les jardins du pont liñ ko mënon wax jardin du pont yi xamné comme ñoko waxé ci début ba ay épage ñoko fi defone après mairie jël ko mairie denk ko ko donc c'est sur la chaîne samprod.sn youtube samprod.sn n'oubliez pas de vous abonner comme nima koy waxé à chaque fois cheikh kon dañu jog ñu agalé ñu terminer visite bi après yeggal walé waxtan bi ok waaw fi mom fi mom manam comme dama fi bolé ni mom ay xéer la waaw waaw da jott takko ni rek ma des fois dañuy jema comme que pene mom dafa fiir foko tay rek moy gëna fajj mo des fois ñu bolé ci lo xamni ay xéer la pour tekko pour affaire yi mëna gëna genn waaw fi ay plante yu barala pépinière la wala waaw yi mom ay ki la comme fleur yi dugula ci ki waaw fleur yi ne boy xol après bu joggé mu lay dugula ci waaw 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 ay jignale mi ngi ni aha ay jignale yi yépp dafa doon fleur yo xam mën na adapté wu ci naaj bi waaw waaw fi mom toujours day am naaj deug la mo wara fi ba nga fi ni fleur fa nga xam fleur parce que mën na dund ci chaleur bi nek fi ak ngelaw geeg yoy non d'accord mom dal mom la bolé fi ni ay amarante ngi fi ay fleur yu béré ay fleur yu mom pot de fleur la gis nga dafa nek ni souf nek ci bir fi waaw nek ni waaw mom mo né ni yépp ay ki la dagatu pone bi gis nga mo nek ni mo wal la ko waaw waaw nga di solar rek mais bimu sané nga solar ko waaw gis nga bimu ci nek mom bu ndaw la won waaw mais day dem ba après li doko mën genn ah day mag day mag waaw da kay envahir quoi waaw normal gis nga ci nek ni mo don alay fi am nañ fi ay aloe vera ay ngungun waaw ngi ni moy alay waaw d'accord d'accord ni dal fi mom aménager nga ko ba ba mu neex nek ba ku nek mën nga fi dik tok ku nek mën nga fi ñew mën nga fi nek waaw waaw ñaan rek dan naka sax gani souvent ñom ñepp ñuy ñew di photo aha nam des fois am na dañ ñew ñu visiter di photo waaw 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 te lool mom bañalu ko bañalu ko kenn dal ndax comme manam artiste bu ne bëggun nga li ngay def nit ñi gis ko deug la waaw manam duñu leen fayeku dara dañuy ñew fayeku ñu leen fi mom xana liñ leen laal rek moy entretien bi waaw ndax fi kenn fayewuma man ma am sama propre initiative bop dañu jël indi nga fi tekko diga liggey mais li leen sensibiliser mom moy bu ñëwé fi manam ñu bank tilma waaw des fois duma fi nek 23 24 dama dem mais des fois da ngay ñëw fekk lo xamni nit ñi jaar wala def fi dara sa ginnaw wala def fa dara mais comme fi normalement maire bi la dépendre da nga am ci maire bi maire bi ñom ñoo la ko jox wala waaw ci au passage mu nuyu walé ben mom moy directeur espace vert waaw xam nga bu né espace vert kon espace vert bi ci ndar yëpp ci lo xamni nga ko tek deug la légui man dama ñëw en tant que artiste gisun fi ñu meloon deug la man ka man di dama yëngul ci walu recyclage manam ci manam en base de pneu min ma wan ma li ngay def mo wan ko bima ko wané mu xol min ma ah li di rafet na légui man de ci fiñu nek ci ki bi ma japp na bima ñëwé fessa la may wax min ma no ci souf bobu da fi mel won ni ay mbeeli da fi nekkon min ma dal fofu dal bu fekke intérêt na la mën nga fi ni nga aménager ko man ka waaw après nak ci na ma jox ndigal ma commencer lepp lu ma liggéey indi nga exposer mais ñom tim ñoma yaatal ndox bu may arrosé ñom ñoma koy jox kon danako li ci espace vert la bok espace vert la bok manam dama ko ni nga dama fi ñew pour yok sama tar bi rek waaw tar bi rek comme au bord du pont fi ni dina rom te ndar mom bu ne pont bi rek moy suñu lepp kon man ka nak dama fi baxna bu ko defé nit bu yek ci pont da na mëna gis lo xamni da na ko mëna attirer mu gëna yek pont bi dem mais ñom lan lañuy def lan la mairie di def pour yow wala pour espace bi pour que mu gëna développer wala pour que yow li nga xam ci fleur li nga xam ci ki mu gëna yokku ndax am prévoir nañ la defal la formation pour nga gëna xam fleur yi wala yobul nga échange ak sen partenaire yi wala dé lan la dal waaw pour l'instant mom xéena yoy ñi ma ngi xaar yoy mais amul ben autorité à part man ki ma lay wax moy ben mom moma jox ndigal ni ma indi fi say affaire ndax koku mom limu def bu ko ñëpp defon instant rom nañu fi mais man mom dama nan lima tonto golbert waxon rek manam diko wax sunu borom yeureum ko xare ko aljana bima ñëk tambal demon na ci mom waxon ni ko man artiste la dama yëngutu ci waam lo xamni diko sann ma récupérer ko bima ko waxe min mo bul xaar kenn ci lenn wax ma ni mom ci yoon bi la jaar ni la tambalé ba li la limu am yépp ni la def ba am ko bima nak bu fekke yow ndaw nga min moy at bi ngay am man bima ko amé
amul li nga am kon na nga da nga bëgg feñ wala nga bëgg woné li ngay bu xar kenn yeen ak man lool bima ko waxé ci la tambalé mané duma xar kenn ci lén mais tim ubbilu suñu buntu ñëpp fi xamako fu né na bëto nak fi mo moy ndar lén ak mom bima joxé ndigal limay inil fi nak par la suite ci la fi indi samay matériel mais li dama ni duma ko jaay bu fi né dama ko def pour ndar def ko pour képp ku ñëw rek mu xam ni ndar amna bu fi né motax lool dal mais ñi xaar autorité yi inshallah bu ñu ñëwé mën nañ def ay formation li mën nañ ci former ay nit deug la mën nañ ci former ay nit ñi ngi leen xaar dal bu baax mën ngeen ci former ay nit mën ngeen ci former ay nit parce que tamit quoi qu'on dise ce serait bien que nga assurer relève bi xena ya fi nek tay mais mën na am ay apprenti yo xamne ñu ko da nga leen di jangal nit ñi naka lañuy liggéey ci pneu yi da nga leen jangal naka lañuy nek ci fleur yi naka lañuy agencer naka lañuy défaré yépp ba ma nga xamanteni ko yow li ngay liggéey bo liggéey du nil parce que yalla rek ka xam ngay liggéey bo liggéey du liggéey du nil c'est vrai que c'est bien tamit ka nga bañ xat ben autorité parce que luñuy wax rek lu soti am borom amana bu gënon bu démé ba fleur yi gëna yok place bi gëna ngandé ñom sa ñu amé gadañ ko bi indi de façon nit ñangi ñew te xaru ñu mairie c'est que ñom bu gëné am bu place bi gëné yanj xéna ñom da ñu ñew légui indi seen loxo wut boole la ak ay partenaire boole la ñeneen ñu lay jappalé dal deug la deug la en tout cas ñong la koy ñaan j'espère que dina ñew amin ya rab cheikh benen affaire moy laaj moy di ni recyclage ngay liggéey ngay liggéey ci pneu lutax pneu alors que sac plastique yang fi canette bo yang fi papier yang fi lu bari ngi fi dal mais pneu lutax pneu te ñu xamni pneu ni mu deugere ni mu nakade liggey yow nga bay fi yoy yep nga jël pneu waaw lool mom dal naka yag na moy poser question mel non man sax defa da moy poser question sama bop pourquoi mu bay fi lo xamni mo fi nekkon manam ma jëm ci lo xamni nit xamuko won lu dañ ko don jël diga fowé deug la mais moy luma la wax rek ci bi may tambalé moy li manam destin la té lepp suñu borom la bo xol man juddou mo ci sama famille fi mo dëkk suñu wa kër amul benn artiste bu fa nek man bimay juddou avant may def li amon na yeneen métier mo don def kon li daf ma dab manam dab bi mo dab xéenu suñu borom nak mom pour mu wané ni ak pëna ndax aduna lepp lo gis rek dañ koy soxlo mais bo xol artiste yi fu ñëk jaar yépp manam ñi ñoon def ay portrait di dessin ñi manam ar bu ne amon na mais bi amul man gis man mom dama par personnel bima tambalé ni ba légui man mom gisuma ku koy def bi xéne nak amna ño xam ñi ngi jël ay pneu di ci defal ay tokay mais ar may ci pneu man gisuma ci ga sama morom lé nak buma ci nekké ma xam ni ñi nit ñi mom pneu mom faala wuñ ko dañ ko tek neulé man nak man li le temps que gaay dem di xalaat ni pneu mu ci def li man ci la mëna xaar ma avancer ci manam borom bi ci limu dimbalé may defal tak au début même suñu wa kër bi mu ngi liggéey ñom xamañu won li dañ jappo na ma koy dem jënd ñew takko mais après buñu gis à chaque fois may défar sen kanam indi pneu bi nonu mu tilmé raxas ko défar ko ben affaire tek ko peinture ko ñom da leen jaaxal leen mais wa cheikh mom fa la demone ba jënd li man leen no jënumuko li nak non la suñu borom dimbalé ma ba affaire dem ba yaatu ba lepp lu xalaat rek ci carton suñu borom ñu mën ta liggéey ak pneu alhamdullilah xam la yalla na jëm kanam dama rek amna nit ñangi liggéey ci pneu mais transformer wuñ ko comme ni nga ko transformer yow xena dañuy jël rek def sama genre tayal rek jël rek tek wut sen luñu ko tek mu nekk siège wala duggal ko ci garab ñu ci bari ci garab lañ koy def wala pour ñamu xar wala ñamu xabar wala def sax def ko ak terre exactement waaw waaw borne ko waaw loolu lañ koy lu ci bari loolu lañ koy defé dal mi ngi non waaw wala ñeneen ñi sax dañ koy defé rond point carrément pour genn ci mangok mi ngi non surtout mangok surtout waaw ya ma lañ lay ci pneu bi lox mu deugar gi mu deugar loolu mom pneu mom da naka kenn xamul ban matière nga ko defé man loolu ba légui des fois ma xol pneu tim ke dam naan li mom tuba bi ko defé rek mo xam ne li nga ko defé avant ma koy liggéey manam pour ma am matériel bu meuna liggéey pneu problème la manam lu ne jënd naka mais lo jënd rek bo tégué pneu bi da kay ki après nak borom bi dimbalé ma dafa am ay matériel comme cutter yo xam dañuy mëna dag facilement ci la ko jël diko dag liggéey bi manam gëna yomb gëna gaaw mais ñaan nañu yalla am ay matériel yo xamni manam da gëna sa liggéey dañu mëna gaaw dëgg la dëgg la waaw Cheikh ci sa liggéey fi yépp ci pneu bi ci pneu yi ngay défaré yépp peut-être que vis wala but wala pont rek nga défaragul ci pneu yi est-ce que xalaatu lo yok bolé ka par exemple ay canette wala sac plastique yi en tout cas lo xam lepp lo xam man nga recycler nga mélange nga bolé ka
ak pneu bi pour liguey ci pa ay petit fleur mais lenen wa pour l'instant mom buguma ko bolé dara mais des fois nga dem ben mille ñu bolé artiste yi comme mu don échange ki artiste mom ci walum kanen lay liguey ki day liguey ci pneu wala ki ci bois ñu bolé len ku ci muy don atelier mo xam day don travail de chaîne ku ci né day mëna xol gessul liguey jamm lool tamit inshallah bu ñëwé mom mëna ci def ay formation baax dang wax nga affaire bu am importance moy affaire recyclage parce que gis na ñu liggé ci pneu ñu bari ñu ngi liggé ci pneu mais li nga waxé du recyclage ñom enfin il donne au pneu une seconde vie wa benen lañ ko jox mais du do recyclage pneu bu bess tax lañu dem jëndi ño défar ci ay canapé jardin défar ci canapé défar ci lépp luñu bëgg ñom non lañu liggé mais du do recyclage peut-être que yow intéressé liggé fofu la lu yaqub la ba paré bañu sanni nga wone ni mën nañ ko utiliser wat defar ka lenen parce que pneu ci rou tali bi lañ ko xamé nga defar ci siège nit ñi di ci tok wala nga defar ci ay pot de fleur ak lu nekk defar ka ci benen ki lay nekk dal benen affaire lay nekk peut-être que ce serait bien tam nga gëna xotal sa recherche artiste nga artiste du tay du bayyi nga gëna xotal sa recherche xol lenen lan nga ci mën def ak nak nga ci mën defé ce serait bien nga dem nga continuer ci fofu dal nañ continuer visite bi légi moy par rapport ak formation est ce que amna xalé yoy formé wala amulo yoy xalé yoy formé waaw amna ay xalé yu mo don formé ci institut abdel kader waaw ben ki bu mu invité won ñu soxla artiste praticien ma dama won ma ñew ma don formé xalé ci nak ci pneu xalé mom mënoko liggéeru ci pneu nak pneu pa nga am yenn âge mën ko liggéey mais mom ma lañ def formation bouteille plastique manam yow ma ci pour donc mais des fois ma liguey ci bouteille plastique lima ci defal moy na def ay mangeoire pitchi manam da lañ ci mëna lek wala des fois ma def ci ay pot de fleur yo xamné xalé ci bop ñokay defar sen bop ba paré def ci fleur ba dik arroser sen bop mu naga def ay sous forme de escalier damay bolé 4 bidon bolé ko attaché ak corde ñu accrocher ko ci kaw mur ba paré bo xol ci mo gëna utile ba paré mo gëna rentable nak boy xol pot de fleur yi ndan xam ci souf la nek xala day ñew rek dag na xala xamul mais bu dé pot de fleur yoy la ci bouteille plastique yi dang koy jël nga lonk ci kaw mur bi accrocher ko bu ko défé mën nga ko def ci auto xala bi diko jot mais bu féké ci xala yi mom mën nga leen jël tagal leen ko mom ñom ñoko ñew di ci def garab bi ba paré diko arroser manam sa formation yi ngay def yow c'est en rapport ak aju xalé bi wa xalé bi ak lumu toll lol wa ni mu toll wa bu am ba 15 ans peut-être dina difficile pour mom pour mu dag donc benen matière nga jël pour liguey ak mom wa pour liguey ak pune wa ah d'accord ni non wa lol de lol mom lu bax la lol mom lu bax la te ñu xam parce que en général lu ñu sann yépp bouteille li nga wax bouteille lu ñu utiliser la à la maison nak yoy dama na bal ma sax ma am yoy mana xalé ñu don and ci mbedd bi dem for ko ñu ko doon forando ku ne la nga for rek ay bouteille leneen ak leneen mu ñew indi ko raxas ko mu set ñu ñew ñu liggéey ci loolu manam recyclage ñi ngi koy wax mais batay mo bi am ñu xam dess na comme li nga wax leer am ñoom dañ leen recyclage ñu dem marché jëndi lo xam bes tax ñu ñoo defal koku du manam loolu jëlewo fi jëlewo fi mbalit manam da nga fekk lo xam dafa bes nga ñew modifier ko def ko leneen mais recyclage moy lo xam dañ ko sanni amatul vue manam vie bi mu amone nit ko bu ko xolé du ko ñëmé lénen mu na ci nekk dund amatul vie dunatul mo xam pene bi ya nga for ci dex yi wala ya nga for ci mbedd bi wala amna lu mu doon mi ngi doon nekk ci ko xamné bu rombé pene bi mu nako daanel deug la wala des fois gref am nit ñew for ay pene tal lool yépp jëlé fi pene légui man pene bi nekk ci mbeul bi mo xam nañ ko amone man bobu la soxlo nak bobu bu mu xasse ba téer ku ne paré na ci nak lima kay def nit bu ko xolé am xel wala am xolam du ko mën jël diko utiliser def lenen deug la deug wax nga lo am solo ñi tal pneu waaw amana buñu xamone buñu ñewon fi ba gis ñeeri ñu pneu xeyna doot ñu ko talati deug la buñ ko gisee ñu sanni ka dañ ko jël xol naka lañ koy défaré naka lañ koy dundalaté nenen lu nit ñi di soxla tel que lolu c'est très bien que nit ñi gën ko xam tal ko pneu gën ko xam surtout étudiant nak étudiant ñu bal ba nak non la la yobé nak yaa ngi leen di toñ non la la yobé nak ñu bal ba dal waaw parce que ñom ñoo ci mëne ñoo étudiant yi dal ñom ñoo ci mëne mi ngi non vraiment waaw ñu continuer waaw li ni li mom dan nak moy auto la rek combien la rek waaw combien mais bi bu mag la dal bo xol pneu bi aha pneu auto la
Ma génn ko ba nit ñi xam ni
amna ar bo xamné mi ngi dund ak pneu lolou sunu borom may nañu ko sama projet tamit manam bëgg na li ñu yaatal ko ndax ndar du ben espace bi do nga fa amna yeen espace yo xamné dara neeku bo xol fi sor la bok ci sor la bok bo xol ñun lepp ñu daan am rek li gëna rafet rek nga yobbu ville lolou tam bokkon sama bëbë ni pourquoi ñun est ce que ñu am lo xamné fi ñun soxlu sax ñu yegg pont wala des fois sax wa ville ñu yu atti ñu am manam am fi lo xamné amuñu ko manam lolou mom moy tax manam développement am manam ku ci ne la nga soxla rek mu nekk sa fa nga dëkk manam ci projet bi mom moy ndar amna espace comme nga xoy li espace yi bari na amna ay rond point yo xam dara neeku fa te rond ay jet d'eau yo xam dara neeku te lepp mën nañ ci bolé manam ak art bi may def ndax pene bo xol du yaq foko tek fa ngoy fekkane ci bëggu nit déplacer wul mën nañ ko yaatal genn ka ndax li ndar dong lo am man mom xeyna amna ñeneen ñu ko def benen région mais li ndar la bëgg nañ ko nak yaatal genn ko mën tass yeneen région yi defal ci ay formation manam ba affaire bi law ba ñu xamne ak pene mën nañ ci def lu bëre Cheikh ya ngi jaay wala da nga yewon rek wa ma ngi jaay nak ak naka ngay jaay ma ngi jaay lu ci ëpp nak limay jaay moy ñuy yëng manam ci école yi comme particulièrement mom jardin d'enfants yi ñom mom souvent xam nga yi mom ak xalé wa and ak mom surtout ëpp ñom la ëpp limay jaay waaw na leen defaral yo xamne xalé bu ngi gisee rek ñom dañuy content ci lolu ba waxon des fois na jaay ci restaurant yi amu ñom ak école yi restaurant ñom dañuy soxlo ci accueil bi genre yi melni même des fois comme sama quartier mu deuk HLM man mom duma len jaay dama damay xol lu gëna rafet rek may ñoko mom ñom ñoko mom dal ñom mom bokku ci ñu may jaay nak man dal nak fa la deuk naka la ndeggi cher na wala cheru wa ñegi mom ar mom xam amul prix amul prix de wallahi wallahi ar mom amul prix mais ak sen ak ma africain li ci ëpp manam xamuñu ar ñom japp na ni pene bi nang ka for rek ok rek wa wa xam nga ñew satal ga rek peinture ga ki ga rek Why mais satal bek peinture bi xalis la lol nak non tu xam ciona ge reflection bi reflection bi nonu lol dal xeyna ñeesan juddewuñu ci ñu xam art mais du ñak nak manam amna ñom xam nañ ko deug la defa ñu de ñew ñu ne bi ñaata boko xey prix mom sa dara ci yoxal ndax mom xam na ciona bi ak liguey bi ñu non manam dañ koy wañi ño xam xamuñu ko juste pour ñom ñu ñëmé ko boy xol prix yi def dafa tawfiq dafa am na ci am ay 15000 nga jaay yi 10000 ak yo xamne manam prix sax jaayuñu ko mais dañ koy def juste pour nit ñi xamne ni manam li amna kon buñ ko ñëmé rek après ñom dañu ko bëgg seen bop ba paré mën na di liguer association yi ci melna ci quartier yi des fois ñom comme ñu fi jëlone slogan wu nawetane buñ démé équipe bu démé ba final mu jël koñam décoré ko waaw des fois man sama koñ la ko ñu tambalé lool mom lu baax la mi ngi non liguer lañ ci lool bu ko défé ñom buñ ko gissé lool tamit dañu mëna tax nak li ku ne mën nga defal koñum deug la pene koñ bu ne amna fa dan nako senegal mom fo rom may rafor pene mën nga ko defal sen bop dal ma am ñoo dañ leen liggeyal pour jaay leen wan leen bu ñu ñëw bëgg xam liggey bi deug deug nañu ñëw fi jardin du pont ñu visiter xolal liggey bi waaw waaw kon deg ngeen li li cheikh wax mom da fay defar da fay aménager pour mu décorer pour mu rafet mais da fay jaay aussi bu ngeen bëggé pot fleur bu ngeen bëggé affaire bu ngeen bëgg dal bu nekk pour sen jardin pour sen cœur pot fleur le chaise le tête à tête di le lu leen neex en tout cas lu ngeen bëgg rek ci pneu yi cheikh dafa koy defar dina leen ko defaral man ngeen ñew ci mom fi ci jardin bi lay nekk chaque fois bala ñuy dem dina leen jox numéro téléphone pour ku ko bëgg contacter ku bëgg mu liggéeyal la nga ñew fi mu defaral la vraiment li nga bëgg ya xam pot fleur nga bëgg pot fleur ban la ban forme nga bëgg oiseau nga bëgg poisson nga bëgg tasse nga bëgg assiette nga bëgg wala ndax ay siège nga bëgg bo ci bëgg rek bo ñëwé inshallah fi cheikh da bu ko féké bo ñëwé fi ci jardin bi da ko da mën tassé ak mom nima ko waxé dana la jox bala ñu fité yeen dana la jox numéro téléphone comme ça képp ku ko soxla nga mën ko wo waxtaan ak mom ba d'accord ci cadeau mu défaral la li nga bëgg ya xam ndax sa véranda nga koy dég ya xam ndax sa jardin nga koy dég ya xam lan nga ciy def lenen daal cheikh ñu ngi waaj egg sa japandaw ga oui émission bi wax légui sa dernier mot lan la waaw dernier mot mom xana di la jaajeufal rek di len jaajeufal waaw teewa bi ngeen teew fi manam li mom momé ñaan yalla saasu ne fu ñu né rek am artiste mom ci roxam lay né waaw manam ñi ta koy mëna gis ci roxam fekk fa genn ko deug la li mom dañuy ñaan yalla buñ kay faral di am manam dañ na mëna wone li ñuy liggéey dal waaw manam ci mot de la fin wi manam di ci nuyu wa Sénégal di nuyu wa ndar particulièrement HLM
ak wa seyde association bi nga xamne manam danaka lepp fa la tambalé deug la té bobu légui ñom ñi ngi may jappalé ci des fois ñu partager lo xamne sax yow féké woko lool mom na ni ñi ngi len ci jaajeuf bu baax wa fotam di la jaajeufal yow mom suñu mama nga wa ci té bi nga téw fi wa ba fék suñu fi suñu bërepp bi di nuyu wa tamit wa ndar di nuyu wa tamit wa jardin bi di ci niou bi ma ngi jidal ben wax deug na yalla mom momo may opportunité ba mo meuna jël samay bagage indi nga fi takko fi mom la ñëk nuyo ma bu nga jël ci nuyo danaka nuyu na ñepp ñuy liggé ci espace vert bi ma lay nuyu bax nuyu wa Sénégal du nuyu waaw émission bu bax waaw waaw ñong lay gërëm Cheikh ñong lay gërëm vraiment ci d'abord da nga nangu accepter recevoir ci jardin ci liggéeyu kay waxtana yow ci li ngay liggéey di remercier nga ben man dama koy gëna ñaar man dama koy gëna ñaar pour que mom tam mu gën la jappalé mu gën la jappalé pour espace bi gëna yanjé peut-être fé mënu ñu ramblé xori mënu ñu ko dolli xori ba mu gëna jog mu gëna rafet ci siège yi nga défar nga yok ko aussi ba mu gëna yaaru ak comme ñom suñu la mëne jappalé ci yaax formation boy défi la ak ñom bari nañu mairie bari na partenaire mo xol nak la la mais nak lañ lay jappalé pour nga gëna jang li ngay liggéey ni gën ci xam leneen mën nga partager ak yeneen artiste yo xamantene ko duñ sax sénégalais comme nima ko waxe ak sen partenaire ñu xol lan gën ak sen partenaire ñu xol lan lañ la mën jappalé ci nonu ba échange bi am gën dem ak duñu ñong lay gëreum bu baax di la sante encore le ñaan yalla en tout cas sa mbëbet yëpp yalla sotil ko bala yag lepp lo ci yaakar suñu borom defal lu lolu raw sa ñor amin amin ami internet amis artistes, nous sommes à la fin de cette émission. Samprot, moi, nous avons rencontré ici Cheikh Diop. Samprot, c'est une chaîne culturelle pour le moment en tout cas. Il y a plein d'artistes, il y a la promotion de tous les artistes, plasticiens, musiciens, danseurs, en tout cas, les quelques coups de nez culture break. Samprot, nous avons fait sa promotion. L'émission est bien, c'est particulièrement pour les artistes plasticiens. Les galeries, ñu ñaan collectionneurs yi ñu ñaan mécènes ñu ñaan tous les partenaires képp ko xamné ko liguey artiste intéressé na la nga rapproché wu de ces artistes là ñom ngeen mën jënd ci seen œuvre ngeen mën liguey ak ñom ngeen mën leen jappalé parce que nakadina lool liguey bi metti na liguey bi jafé na mais ñong ci génn bu baaxa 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 baax ñu lay wax juste nga won joxé sa numéro téléphone bala ñuy dem waaw numéro téléphone mom moy 76 76 816 84 34 waaw j'espère que dégg ngeen ko ñepp japp ngeen ko Samprot ngi lay remercier encore la dernière fois peut-être que dañ delu ci wat ci fekk na jardin bi gëna yaatu waaw merci à tous waaw ñoko bokk jërëjëf merci à tous j'espère que en tout cas jël ngeen lu bari ci liñu liggéey liñu waxtaan ak Cheikh légui jàng ngeen ci lu bari mais ñew leen surtout visiter limuy liggéey ñew leen xol limuy def te jënd surtout ci limuy def merci à toute l'équipe qui m'a accompagné merci à Samprot en tout cas pour m'avoir accordé ce temps d'antenne pour mo mën def promotion mo mën waxtaan ak artiste Sénégal yépp merci beaucoup.